Salam alaikum Sénégal, j'espère que vous allez bien. Mais man jàngat bi ma am ci wàllu politique bi mooy tout ça président Macky Sall moom moo may lii yëpp Ousmane Sonko. Parce que je vais m'expliquer li waral loolu ma dinañ ko wax. Président Ousmane Sonko dafa nekk koo xamante ni c'est un fonctionnaire di liggéey ñu dàq ko ci liggéeyam mais tout ça mi ngi démarré ci président Macky Sall, c'est-à-dire importance bi nga xamante ni que jox na ko depuis très longtemps, des années, pendant des années et des années. Président Macky Sall concentré wu ci Ousmane Sonko, barricadé, génn armée nationale tout le temps mi ngi wane